Nasira laa invité sama plateau. waaw kii du fils de maman Sande yow kii du Nasira. waaw moom la. Nasira foo ne man damaa xëy gàddu samay guro ñëw di joxe si ñu ne ma Nasira dem na foo duggoon. dama tukki woon dama demoon Paris am ci benn tournage bu ma nekk fa loolu rek moo tax sénégalais yi gëj ma gis. yaa ngi woon ba France ndeysaan mais est-ce que du xale yàlla dawloo xale yi temps yii ñëw ci théâtre bi indi lu bees tàq gi sol lu neex déplacé mairie bi nekkoon daal est-ce que loolu tax a daw nag. ko man aw ma ku may ragal ndax xale yi li ñuy def macha allah mën nañ ko mais man tam mën naa ko de. ah mais say kale daa jeex xam nga yow nag sa théâtre mag njëkk ni nga bokkoon waaw te léegi xale yi ndawee xew est-ce que da ngaa jeexal daal est-ce que gën a daal xaw naa ko xool daal mais ñu la gën a pare de nangu rek teel a nangu day yombali duma. loolu du dara d'accord naa. waaw. nañu jàll ci leneen naka sëy ba mbaa yaa ngi góorgóorlu. moom sama vie privée la du ma ci wax. oh loolu de heure boo commencé a wax rek delloo nañ la sa kër ndey mbaa da ngaa dellooti nag. pareegu ma àpp naa ko bu ngay jëfal. non pas yi lay maye ñàkk fulla. li nga wax mooy dëgg. pareegu ma àpp naa ko bu ngay jëfal. moom waxi lan lay wax nii. loolu tamit jaaxal na ma. jigéen ju nar a perte. yàlla nañu yàlla musal ci jigéen ñi nar a perte waaye. yàlla bi amiin. sa tas yu bari yi roñ roñu dem roñ ñu dikk est-ce que sa tux meeg màndi mi nga nekkee waralu ko nag yow it nag. tux du ma naan boo ma xoolee la xam loolu ci man sama kanam gi boo xoolee xam du ma tux du ma naan. da ngay miim man samay preuve laa yor de photo yee ak man assumé rek ñu jàll ci leneen nag. anam génne photo bi. da ngay miim photo yi fi lépp a ngi fi comme que nag maa ngi wax ngay dëgër bopp papa waral ma ko photo yi ndànk rek ci sutura lu wut preuve neexul. kii yow ah. yow ba lii gaaw na di. bu lijjanti loolu man nee naa dama am ay preuve ay gaaw naa gaawul sa yu nekku ci kii yow la wala yow. mais ñi nduroog naa si rek dañoo bari. ay laj leen yaa. yàlla na ma yàlla ak yéen. mooy yéen. ba nga jëlee aw wax ñëw ko jàllale laa pare ci yow. kii du man. ah kon baax na man du ma xaw a sutura du ma ko génne de du ma ko génne garaawut comme que miin moo ko rek garaawut mais am na sax beneen bu ma la bëgg a laaj daal waaw am na beneen bu ma la bëgg a laaj daal moom daal am na beneen bu ma bëgg a laaj daal. looy laaj. Pierre Sa li may laaj ñëw ko da wax de xam naa génne ko sama làmmiñ moom damay diis ndax man xam nga damaa bëri yërmaane waaw léegi kon dama koy bàyyi papa rek papa laajal ma ko xool ci ndànk ak sutura rek balaa tension yooyu jóg. benn meilleur añ boo xamante fay sa Pikine tali bees à côté de syndicat mu tudd Tout Sarr ñu ne ba ngay ëmb di yàq yi ñaar a àndoon. yow yabal ko papa génn leen sama kër. waaw. yow yaa yabaate. ah ku moom xar nga bàyyi buum gi. moo ma jaaxal. lu ko waral. bu yokkuti doo neexal mi mel te doom. dëkk bi daa yéeme. ah loolu dafa leer. góor gu bon tam ak bëñ bu mel teyam ku ci yànq rek ma wekk sànni. yàlla ak a mën a produire. capacité yëpp lay produire. léegi góor ñi nga yamal ak i bañ di wekki li bañ nga xool man ma pare naa bu yàgg pour may la sunguf nga ruy billaahi boo fekkee mais bañ ci ruy ngay faatu. nga ne. maa la ko wax wasalaam. foofa toj. waay waay sama xol féex na.